xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD premier ministre bii di Ousmane Sonko ci journée set setal sunu réew bu mu oote woon démb ca Louga yëkkati woon na foofee ay kàddu daal di koy dénk ndaw réewu Sénégal daal di leen di xamal que ne dañ daal di am tuuti patience que ne état bi pare na pour tàmbale ay projets yi nga xam ne buñ ko tàmbalee ñoom ñoo war a nekk porteur projet yooyee. si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ne gouvernement bu bees bi ginnaaw bañ leen tabbee woon ci boppu réew mi problème bu njëkkoon a jànkonteel moom mooy am akub majorité biir assemblée nationale. ne li ni mel nag moom moo sababoon ñu amaloon fi ay élections législatives anticipées ngir mën a daal di amal ay bases yu solide bépp projet buñ fiy jéem a entreprendre. ne li ni mel nag ci dimbalu sénégalais yi daal dinañ koy am ci novembre bi ñu daal di génn ndax ne léegi majorité bi ñoom ñoo ko am biir assemblée nationale. waaye tamit ne ñaareelu difficulté bi moom moo doonoon ay audit yi nga xam ne dañ ko waroon a daal di xam ba amal akub diagnostic jëmale ko ci réewu Sénégal fan la tolloon fu mu toll actuellement ak fan lañ ko daal di namm jëmale. ne nag sëgëm ñaari élément yooyee daal dinañ koy boole ne ci ñetteelu phase bi lañ daal di toll te moom mooy samp ay projet daal di fexe réewu Sénégal daal di soxaliku. ne si li ni mel nag état bu bees bi dina daal di samp fii ak fan yu néew lu tolloog 60 projets yi nga xam ne ay projet présidentiel la ay projet yu ponkal la ngir daal di tàmbalee tabax ngir suqali réewu Sénégal. ne si li ni mel nag dañ cee soxla jeunesse bi nga xam ne moom mooy moteuru développement si bi nga xam ne état bu bees bi si moom la yaakaar ngir ñu daal di suqali réewu Sénégal. ne du ñu nekk ci bureau yi di bind ak ay bic ñooñee ñoom ñooy daal di changer réewu Sénégal waaye ne ñu gën a yaakaar ngir ñu daal di changer réewu Sénégal du kenn ku dul jeunesse bi te ne moo ngi sàkk ci ñooñee ñu daal di am ak patience daal di xaar ñu tàmbale projet yi ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.